asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. noo ngi nuyu bokk yu baax yi, nuyu bokki taalibe yi, di nuyu bokk julli yëpp, di ziar ñëpp, di sant ñëpp. ñoo ngi gën a yeesa sunu cant sunu borom ñu boole sëriñ bi. sant sëriñ bi ñii suñu lépp tey ëllëg ñun fàggul lépp te teg nu ci yoon wa. xanaa rek di gën a soññ sama bopp, di gën a soññ sama bokki taalibe, di gën a soññ bokki jullit yëpp, noo ngi toll ci ab tolluwaay boo xam ne il faut que ñu delloo ñu sant ki nga xam ne ci bopp réew mi ak ñi mu ko àndal ci taxawaay bu mat sëkk bi nga xam ne taxaw nañ ko seen wàll seen kem kàttan. soññ gi may soññ sama bopp nag di ko soññ bokki taal di ko soññ bokki julli yëpp moo di nun danga war a wéetal yàlla rek ci lépp sax dakk ci di ko jàmm. loolu mooy suñu wartif ndax loolu mënu fi indi. ci tolloo corona lu ko waaye wax tooñ ko ndax suñu boobu mooy def mooy dindi. corona suñu boobu dañoo sàkk ko luñ ko digal mu def ko suñ ko yemloo mu yem fa. xanaa nun kay ñu war a seet suñu bopp ñi nga xam ne doo nekk ci diggante sikki sàkka jiitu weddi ak ku déng ñun doomu aadama ñun ñëpp li ci ëpp ci noonu rek la nekk. ñu ngi déggante weddi ak ngëlante ak réer. kon noo war a jugaat jóg suñu bopp seet suñu tooy war a delloo lépp ndax moom mooy def mooy dindi. moo xam li muy def moo xam ni mu koy defee moo xam li ko tax di def. ñun kay dana war a góorgóorlu rek ci gën a xam di digal nekk ci tax ja dakk gën a xam it li ñu tere ñu ko daw suñu xelu bëkkan
suñu kem kàttan loolu mooy suñu wartif dara indi ko fi woon loolu jaamu borom na mu ko war a jaamoo di liggéeyal yonent bi ni ñu ko tegtal na mu ko war a liggéey fi ñu ko gis ba fi ñu ko noppee gis ci loolu rek la nekk kon jenn xalaat wala jenn tiitaange ñu togg suñu bopp jenn fitna bu dara lu nekk ci li war a nekk mooy sax dàkk ci jaamu yàlla sax dàkk ci sëriñ ci liggéeyal sëriñ bi ñu ngi ko doon defee diggam ak boroomam diggam ak yonent bi sëriñ bi biñ ko gisee ba fi ñu ko noppee gis tëru fi dara lu mu boroomam ak yonent bi kon lu nu doyee di doyee lu ñàkk-ñàkk solo war nañu xam li nu am war nañu xam li nu fi sëriñ bàyyil muy sunu ndono loolu dara lu wéetal yàlla rek sax dàkk ci yàmm ko te xamit sëriñ bi nekk rek ci li mu nekk lool muy li mu nekkoon rek ak lu mu jafe-jafe te dooloo ko sëkk ndax fàggul na lépp lu mu war a fàggul te fàggul na ko lu mu war a ñaan boroomam tey ëllëg ñaan na ko te jubóo muy pàggu téeg bi jubóo na ci boroomam bu dee ñaan bi boroom nangul na ko ko kon kay dara warul dul waxtu wu ne ñuy gën a wéetal yàlla waxtu wu ne ñu gën a sax ci jaamu yàlla sunu kem kàttan loolu muy sunu wartif àdduna moom mel melo bi rek mu sa jàgg kon tolluwaay bi mel na ne am nay fitna am nay ay tiis am nay ay jaaxle waaye yooyu yëpp du ci dara bu nu nekkee ci leen war a nekk du ñu yëg fitna jenn ju nu yàgg ju nu gàttandu du nu jaaxle ci dara ci met mbir kon li nu jikk loolu rekk nu jikk wéetal yàlla sax dàkk ci jaamu ko nekkal sëriñ bi doyloo ko ci lépp loolu mooy suñu wartiif ci li nga moo nuy noppal mooy dalal suñu xel moo nuy dimbali ci lépp jamono ji waxtu ne ñu bari ñu ngi wax ay jafe-jafe waaye yooyu yëpp dañoo
te lan war a nekk rek waaye bu nekkee ci leen war a nekk dara li ñu jikk te noppal nu te di ñu dimbali mën na musal ci suñ ci tiitaange yi moo xam ceet bi la moo xam ci àllaaxira la dara duñu ci musal loolu nekkal sëñ bi ci bëgg rek sëñ bi moom boolewul ak dara boromam boolewul ak dara yont bi biñ ko gisee ba fi nga noppee gis loolu moom teg na ci yoon wa bàyyil ñu ko fi kon jaaxle wërta mën a am ci lenn nag kon nag kàddu yooyu wax ji moom wax la tey bariwul waaye loolu fàttali sama bopp fàttali bokki taalibe yi foog fàttali bokki jullit yi rek la nanu góorgóorlu bu baax ci li ñu fi indi xaaqul insa wal jinna illa liya'budun wa xaaqul jinna wal insa illa liya'budun loolu rek doy na sëñ bi moom loolu ko fi indi woon moom dafa nekkee woon boole ci nekk di jaam ñi ci seen borom di wommat jëmale ci seen borom loolu rek la fi nekkoon loolu ko fi indi ci loolu rek la nekkoon kon nag sant rek la ñu war a def son borom mi nu boole sëñ bi sant sëñ bi nga xam ne doon sëkk biir bi tey ëllëg sax ca dàkk nag ñoo ngi jéggalu ñëpp mbala ñëpp di ñaan ñu balante xàq ñëpp loolu nga xam ne mooy suñu liggéey buñ ca nekkee ak jariñoonte rek moo ci juddoo ak bu laa biirante loolu rek moo ci juddoo góorgóorlu bu baax loolu góorgóorlu bu baax a baax loolu rek mooy kàddu yi nga xam ne moom laa ci jiital ñu jël samay bokki taalibe sama bokki jullit loolu rek mooy li nga xam ne dara jigunu ci junug àdduna bi waxuma laa junug àllaaxira gi jubunu ci loolu taxaw tem ci li ñu fi andi muy jaamu yàlla ci sax ja dàkk gannaaw bën ko ci lépp xam ne mooy def mooy dindi ñoo ngi sant yëpp di ñaan sunu borom ci mbaaxu sëriñ bi tolluwaay bi ñu toll mel na ne tiital na ñëpp waaye dan faaw nu ñaan suñ moroom yam yëpp suñ mbokki jullit yëpp suñ mbokki taaliba yëpp yàlla daqanu loolu nga xam ne du def luñ ko digalut te fañ ko yelloo mu yem fa waaw waaye nag du tee ñaan jaamu yàlla yi jiitu bu naa mooy ma xool ibaada mooy li gën ci kon ñaan faaw ñu def ko ñoo ñaan yàlla gën noo sàmm gën noo musal ci lépp luy loraange musal ni ci jëpp jàngoro ju mën a doon
rawatina jàngoro yi gan jees ji ñoo ngi sant bu baax a baax a baax kàddu yi da mënut a ñàkk waaye lu xel dal na xam nañ ne jaamu yàlla moo yombul waaye mel na ne kenn ku ne ci ñun ñu ngi ciy def kem kàttanam waaye nag mag bu suñu borom bi mu ne ko sa jox akam bu ñu xamoon lenn loo ko xam ne dina ko jox akam ñu mën ko junj mooy julli ndax la jiitu ci lu war a jaamu sax ci jaamu ga nu taw mag na suñu borom bi ci kaw te loolu ci julli rekk lañ ko mën a feeñale kon lépp loo xam ne moo ñu dimbali ba suñu jaamu ñu jiital ci yëkkati màggu suñu borom bi ilaahu kalimatillahi al-ulya moo ngi ñaan bu baax a baax moom gàddundu tawfiq Sëriñ Tuubaa mën a gën a ko mën a jaamu gën a mën a jaamu suñu borom gën a mën a sax ci jaamu bi gën ko mën a sellal def ci ñu dimbali nag bal ma jaale suñu kéem kàttan waaye yàgg ndax gën ji bi def moo wax ne amul kenn koo xam ne daa yóbbu àjjana ñu ne ko ah yaa Rasulallah ba ci man lu suñu borom nas la ci mbarum yéen ma dem loolu gën ji bi def moom suñu borom jaam moom yëkkati màggam gi rek la te ko def ba def ci ba jox ko àqam mooy loolu mooy junj waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin mën na noo am xel sa xel mën na noo daal bu baax a baax a baax ndax sëriñ bi sëriñ bi moom li may wax ne rek dañ ko war a jéem a xam waxtu wu nekk di ko jéem a dund lu ko gën a xam di gën di jege lu ko gën a dund di gën di mucc di gën di raw kon ñoo ngi sant bu baax a baax te xam ne ñoom taxawaay yi li ngeen ci man lépp def ngeen ko waaye suñu borom moo demee noonu kenn mënu ko roy kon noonu ci diggante boo xam ne xam suñu bopp xam suñu wartiif li ci góorgóorlu suñu kem kàttan loolu rek moo ñuy dimbali dund bari nañu gàllankoor lool ay xat-xat kon dañu ñaan rek suñu borom gën noo gindi ci boppam gën noo gindi ci sëriñ bi muy gën di mën a wéetal yàlla di sax ca dàkk di gën di xam sëriñ bi di ko gën a dund nan na ko suñu borom gàttandoo ci biir ak bitti ak tey ak ëllëg jërë ngeen jëf ñu sant bu baax a baax a baax a baax jërë ngeen jëf ñëpp tàllal ñëpp
amiin